mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal maintenant gouvernement bi ñu bàyyi xel ci axe yi nga xam ne ni moom la premier ministre wax mooy li jëm ci wàllu justice neen boo xoolee justice tey gannaaw premier ministre moom lañ ci teg kon muy loo xam ni dafay nekk au cœur de l'action gouvernementale c'est-à-dire tey moom mooy xol bi nga xam ne nii mooy doxal yaram bi tey buñ nee tey gouvernement bi yaram la justice bi tey gouvernement bi moom la jël mu teg ko muy xol bi muy doxal lépp kon muy doon yitte président bi yitte premier ministre nekk yitte askan bi loolu moom lu leer la askan bi jóg nañ ci ñaxtu ci ñu ci bëri di ci wax kon ñoom jël nañ ko teg ko mu yitte def ko muy loo xam ne ni moom la ñu war a jiital ci lépp beneen bi ci topp waaye nag yàlla nañ ko bañ a politiser c'est-à-dire justice kenn du ko li jëm ci wàllu yoon kenn du ko politiser c'est-à-dire boo ko yóbbu ci politique trop ànd ak ñi nga xam ne ñoom nga faral ci wàllu politique mën ngaa lor loolu nag lu mat a bàyyi xel la loolu mooy ndëgg sërëx li jëm ci emploi loolu nag dañ ko andi ak formation professionnelle bàyyi ko xel tamit loolu tamit lu am solo la parce que ndaw ñi soxla nañ ko wax dëgg yàlla dëkk bi métti na ndaw ñi amuñu xëy tey boo xoolee événement yuy am làmb jeeg match yeeg wala yenn xew-xew yu ñàkk fulla yeeg da nga gis ndaw ñi dañuy am jot lool sax boo ko defoon jour ouvrable sa ndaw ñi dañuy dem ñi nga gis ndaw ñi tey ñi ngi dugg ci gaal yi di ci faatu li xew ci waafu Mauritanie ña fay faatu ci ndaw ñi ba tey ndaw ñaa ngi dem kon loolu lu mat a bàyyi xel la lu ñu war a liggéey la ci ndaw ñi ñu am xëy beneen bi topp mooy jëm ci wàllu napp gi foofu dañoo boole pêche ak économie maritime maanaam lu jëm ci wàllu napp parce que dañuy des napp dafa war a doon luy andi koom te ndaw ñi nekkoon ci wàllu napp ba léegi contrat yi kii nañ ko mais gis nañu ba tey changement amul loolu nag ñoom xam naa yëg nañ ko ba nekkaat ci taxawaat ci li jëm ci culture muy aada mbiru caada gi aada ak cosaan donc dañ ko rattaché woon ci jël ko dugal ko ci ministre bi jëm ci wàllu sport mu des lool mbiru aada commencé deltu gannaaw te ñoom loolu sentir nañ parce que xam ne ni lu jëm ci wàllu aada dafa bokk ci li nga xam ne ni moo lay mandargaal te loolu tey jénnee nañ ko boole kook artisanat ak tourisme ndax ñett yooyu ñooy mën a ànd beneen bi topp mooy ci porte parole bu gouvernement bi ñu rattaché ko ci boole kook relation avec les institutions Moustapha Ndiaye Sare góor googu jàmbaar la mais des na tuuti ki ñu andi nag man miinu ma ko lool waaye xam naa ni peut-être am na luñ gis ci moom ba jël ko mais loolu communication bi ci wàllu gouvernement bi dafa desoon bu Ousmane Sonko jéenul wax rek daanaka du nit ñi duñu comprendre kon loolu moom jàpp naa ne kon lu ñu xoolaat la lu jëm ci wàllu communication ak relation ak institution mooy assemblée beeg yenn institution yi seen relation ci lëkkaloo ci waxtaan loolu dafa desoon kon jàngat yooyu laa ci defoon ñu ngi jégalu audio yi gudd na waaye ñu xam ni gouvernement bi aussi lu ñu mën a wax dëgg yàlla gouvernement wu Pastef la waaw gouvernement Pastef la ndax man ni ma ci xamoon kenn muy ministre de l'intérieur ak ministre de la justice ñoom laa xamoon ni bokkuñu ci wàllu politique te bokkoon na ci samay analyse bu njëkk ba mais bii moom Ousmane Sonko waxoon na ko assumé na ko aussi waaw gouvernement parce que ñi ñu àndal xeexal nee na ñooñu la ñu war a àndal liggéeyal ñu liggéey du xëccoo poste waaye ñooñu la ñu war a tànn ñu ànd liggéey parce que ñoom ñoo gëmoon projet bi gëmoon liggéey bi léegi nag ñu bàyyi ñu doxal ñu xool comme lu Issa wax ñu bàyyi rek gars yi doxal ñu xool fan la jëm ñu ñaan aussi ku bokk opposition pouvoir na am yéene ni ñii yéenew defar lañ am ñu ñaanal leen ñu am ci ndam ndax bu ñu amee ndam ñun ci ndam ñi ci lañ bokk loolu ci ëpp solo mën nañoo nekk opposition mën nañ nekk pouvoir mais bu ñu tegee gouvernement bi yéene gi mooy jàpp naa ni liggéey kon liggéey googu ñu yéene nekk ci nañ leen ci ñaanal ndax ndam mooy suñu ndam yàlla na leen yàlla defal ndam Sénégal jëm kanam da jaajëfal ñëpp